asalaamaaleykum sama gars yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar j'espère que yéen a ngi ci jàmm ñeen ngi ci jàmm tey nag dikkaat nañ ci beneen vidéo boo xam ne ñu ngi ci bëgg a waxtaane Wave maanaam compte Wave. su fekkee da nga am compte Wave am benn waaye bu jékki-jékki rek toog tànte ci sa numéro ba jot la maanaam benn waaye bu jékki-jékki tànte ci sa numéro ubbi ci compte Wave li nga xam ne si noonu la ci waa ji mën a ubbee Wave ak ni mu mën a bokk yow compte bi ak ni mu ci mënee transféré jënd ci crédit ak ni mu ci mënee fay ay facture paiement bi donc ñetti option yooyu yëpp da ko ciy mën ba mu des retiré moom code bi mu koy laaj moo tax du ko ci mën menn moom kese kon après intro bi ñuy dikk ci vidéo bi. léegi ma Wave léegi xam nga mooy Wave bi am na numéro bu ma ko tijjee nag mooy numéro bii nii léegi jàppal ni téléphone bii jàppal ni benn waay moo ko yor nekk Kédougou benn waay yor na téléphone bii nii ma téye nii nekk Kédougou man sama téléphone mi ngi fii Mbour maa ngi yor sama téléphone fii benn waay xam sama numéro Wave bii mu dugal ko application Wave bu bees boo xam ne da ko ji bu ko ci dugalee xaaral bés ok léegi instruction yi moom day man mi nekk Mbour automatiquement message bi lay jot maanaam su waaj a defee li muy def nii ba pare fii nii su waaj a defee li muy def nii ba pare dugal sama numéro ok waa Wave tànn loo ko benn code mu tànn benn code automatiquement damay jot message bii nii bii day wax ni itel A23 demande accès à votre compte sur l'application Wave s'il s'agit bien de vous entrez le code de validation léegi code bi xaaral ñu xool message bi non fi mu gën a leer léegi code bi nga jot nii bii waa ji nga xam ne si mi ngi Kédougou day jël numéro téléphone am woo la bu la woowee daan
leen daal ngay gis moom bon da nga gis ne transaction 500 bii nii transaction 105 francs bii nii defuloo ko ci di nga gis ne defuloo ko ci waaye gis nga am léegi paramètre gis nga léegi xaaral ñu essayer kii xaaral ñu essayer déconnecté wu fii ba xam léegi ñun déconnecté nañ suñ compte léegi waa ji mën naa dikk mu modifier code bi nii nga xam ne même yow sax dootu ci am accès xanaa nga waa Wave en tout cas loolu la daal loolu moo nekkoon vidéo bi di leen jaajëfal bu baax jot ngeen toog bi asalaamaaleykum wa rahmatullah